jàngoro ji nga yoro la jaaxal dawal seeti sëñ Abdou Khoudoss Faye sëñ Abdou Khoudoss Faye xam-xam bi leer mu xarañ lool te du naxe ndoxum siti ballonnement manque d'appétit maanaam xiif jafe la lool day faj hémorroïde mauvaise haleine di gémmiñ gu xesaw tension estomac perte blanche prostate fibrome faiblesse sexuelle maanaam bu dee ni da ngaa tële moo ci gaaw jigéen joo xam ne da nga am ay jafe-jafe ci wàllu sëy sëñ Abdou Khoudoss dina ko faj rab moo ci gaaw njabar moo ci man dara cat sëñ Abdou Khoudoss ko man dama ne bu dee wërsëgu gàtt la boo ko seetee mu faj ko bayre moo ci man kaaraange nag kenn mënu ko ci rawatina ndomba goo xam ne boo ko takkee kenn du la mënal dara listixaar képp ku ci xam dara wala bëgg ci dara dawal seeti sëñ Abdou Khoudoss Faye bu dee fii ci Ndakaaru demal HLM Grand Yoff boo fa demee mu faj la ci lu wóor ci lu yomb. yow mi nekk bitim réew bëgg ay këyit mu jafe la lool loolu moom ñëpp mànkoo nañ ne sëñ Abdou Khoudoss Faye amu ci morom ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 254 16 89 Serigne Abdou Khoudoss Faye nag ñëpp tàmm ko ndax njubam ak man li muy def ndax depuis 2014 ba léegi ma nga asalem Grand Yoff fa mu dëkkoon dara changé wul loolu di firndeel ak njàmbaaram ak dëggu ci li muy def mën ko lool ak seen cabine Serigne Abdou Khoudoss Faye seen aajo yëpp ay faju ca yàlla noonu nag la bàjjan faati ak ndumbe du xuloo bu métti kër gi nag tàng jir noonu nag la ki nga xam ne mooy bàyyi ji bi daal di mer nag daal di woon ndumbe ne ko ndumbe boobu ndumbe sës na ma ngay wax ak bàjjan faati li mu ëmboon ci xolam yépp mu ngi koy giqi jëkkër ji mu ngi koy araftu naan ko noppil waaye ndumbe mu ngi insisté di wax noonu la ki nga xam ne mooy Habib daal di xëcc faati na ko faati noppil faati nag du ma noppi kii dafa réew noonu bàjjan faati daal di ñëw rek poñe ndumbe nag noonu mu xëcc ndumbe te bàjjan faati moo ko ëpp doole ginnaaw bu ndumbe yëkkatee ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci daram naan ko yow mi nga xam ne yaa ngi ne sa kër di fitnaa sa borom kër di ko teg coono ba mu dee nga bëgg a ñëw fii sa kër càmmiñ yi toog fii di jaxase ak féewale wax boobu nag naqare bàjjan faati ba mu daal di koy poñee rek dóor ko ndumbe daanu bàjjan faati yëg ci kawam noonu ñu daw daal di leen àtte bàyyi ji bi fi mu toog ci puus-puus bi moo ngi jooy ndax am lu ko naqari ndax jabaram ji na ndumbe kàddu yu ñaaw yooyu mu yëkkati di ko wax waaye ki mu koy wax moom mën naa fajal boppam muy bàjjan faati nga xam ne ndumbe moom fa saasa gaaw na génnaat ci wax ji ndax xam na ne bu maytuwul bàjjan faati dina ko duma yu méttee métti te du mujj fenn noonu nag la ndumbe daal di jugee commencé di cippatu ay doomam daal di koy xëcc mu dem dugg ci biir boobu laal moom ma nga taxaw di seetaan di ñëw ci faati naan ko faati bàyyil wax ji ndumbe bàyyil wax ji nga xam ne doon jéem a jaay neutre wanewul ne fenn la far waaye xam ngeen bu baax ne laal moom su amee lu ko gënal mooy ki nga xam ne mooy ndumbe daal di dominer li nga xam ne mooy coow li maanaam ci côté ndumbe la far noonu nag Habib daal di xëcc ki nga xam ne mooy bàjjam faati dugal ko ci biir bàjjam faati toog ci néeg bi nag am lu ko naqari lool noonu nag ki nga xam ne mooy bàyyi ji bi daal di dawal puus-puusam ba néeg bi nga xam ne fa la faati nekk daal di wax ak moom ne ko faati de maa ngi lay balu ak bu baax a baax ndax xam naa ne su ma ne la woon noppil di nga noppi waaye ndumbe laa sañ a wax mu noppi waaye ndumbe déggalu ma lii mu lay def man mii di borom këram loolu la may def tey jii am naa lu ma metti lool ci kàddu yu ñaaw yi mu yëkkati teg ko sa der bi kàddu yu ñaaw yi mu yëkkati teg ko sa der bi de daa xamul rek waaye su xamoon du ko wax wallaay dafa xamul waaye su xamoon du ko wax waaye nag man maa ngi lay jéggalu noonu bàjjam faati ne ko yow ji bi defoo ma dara li ngay dund ak ndumbe lépp yëg naa ko li la ndumbe di teg yëpp yëg naa ko waaye nag xoola fi dañuy naan lu am ci sëy nuyoo woon na ci ngoro lu feeñ ci sëy rek nuyoo woon na ca ngoro waaye dañ koo fayul ndumbe mii ba ñuy dem di ko ngoro ji man laa xam ne kii du waaja waaye boobu yow sa bëgg-bëgg nga topp rek ma bàyyi la jabar des koy seet des koy tànn ndax koo xam ne da nga bëgg a nekk ak moom à vie mu jural la ay doom te am na góor yoo xam ne mënuñoo fase moo tax bu ñu xasee am jabar rek su jabar ji baaxee rek ñu noppalu waaye su bonee rek dañuy sonn loolu nag moo tax fi mu toll nii rek la mën a demee
ndax man bëri na yu ma ci xamoon ak yu ma ci seetlu woon kaddu ñaaw yi mu jël teg ko sama der bi nag yàlla rek laa koy bàyyee. waaye sa côté yow bul jaaxle ndax amul lenn loo xam ne teel naa la ko ci àq jàppal ni àq bu nekk sama diggante ak yow rek jeex na kon man mii kay maa la war a jéggalu ndax bu doon sama sago du ma yëkkati ay kàddu di coow ak sa soxna dafa dine rek ni situation yi demee la ndax ndumbe daf ñoo émerder sonal ñu fekk ñu nekk ci ay problème bu nopp bëgg ñu cee tegal yeneen problème noonu lañ waxtaanee ba bàyyi ji bi daal di delluwaat ci makkaanam ndumbe nag changé complètement bàyyi ji bi ñëwee mer na lool waaye boobu amul kattan mënta dox mënta def dara xamul lu muy wax ndumbe mu toog rek di ko seetaan ndumbe nag di jaabante di dem di ñëw mel ni gay nekk si bi faalewul kenn resul kenn noonu laa la ne ca wetam di ko gën a influencé ñu def seen coalition ñoom ñaar Badiane Faty nag am lu ko naqari lool ci doxalinu waa kër gi ku ci mel ni ndumbe ak ñenn ñi tax na nag mu jël décision dellu këram waaye nag ak condition mooy saa bu xëyee dina ñëw fi nga xam ne mooy seen kër gu mag gi bu ñëwee néeg may lay yem xool saytu biiru Fatima fan la toll wala mu déggante ñoom téléphone wala sax mu jël ay bis yoo xam ne day ñëw def ko ci kër gi yi ci des mu dellu këram nga xam ne lekk sax bëggatu ko defee ci kër gi ndax mere gu mu mere ki nga xam ne mooy ndumbe ci jëflante boobu mu jëflante ak moom noonu nag la Badiane Faty daal di mer lool nag ndeysaan jour boobu mu ngi waxtaan ak May ak Habib ci yëg-yëg yi mu am ak li ko dal ci kër gi ni mu ko méttee ak lu bare ci yu fi daan xew ci jaar-jaaru kër gi loo xam ne Habib fekkee na ko am na yoo xam ne sax May seegul woon ba ay rongañam di génn muy wax ni nga xamee ne noonu la bàyyam jàmbaaree ak noonu la bëggee njaboot mu comparé ko ak tey li xew ci kër gi ak yàqu-yàqu yi fi am ak ndëngte gi fi nekk métti na ko te naqari na ko ndeysaan noonu ay rongañam di génn waaye ki nga xam ne mooy May ak Habib ñu ngi koy defal ba noonu la Badiane Faty daal di delloo këram waaye nag bëtam ak ay noppam yépp mu teg ko ci kër gi ngir di déglu ak di saytu mbirum Fatima rawatina xale boobu nga xam ne inspecteur bi jàpp na ko muy Mor comme téye nañ ko di ko laaj moom bëgg na xam suite bi fan la mujjee maanaam lan moo tax inspecteur bi daal di choisir téye Mor jamono yooyu Mor ñu ngi koy fanaanal ca commissariat ba muy xëy di ñëw fi nga xam ne muy dikk ñu koy laaj di ko enquête noonu la inspecteur Ngom daal di toogee ak moom ci bureau di waxtaan ak moom daal di na ko noo def mu ne ko maa ngi ci jàmm mu ne ko voilà xam naa ne démb ci guddi laa la waroon a tàmbali laaj li ma la doon doye li tax ma jël si la waaye boo gisee ma bàyyi ba ñu xëy ma woolu la sama bureau juste pour waxtaan ak yow dama bëggoon bàyyi nga dal fi nga fanaan démb maa méttiwul noonu Mor sëgg ba mu yàgg na ko métti na kay ndax foofu dafa sedd et puis dafa bëri ay yoo waaye nag jox nañ ma mbalaan bu ma sàngoo mu ne ko gis nga ña nga fa nekkal kenn amu ci mbalaan bu mu sàngoo man maa demandé pour ñu jox la mbalaan boo sàngoo parce que yow nekkoo koo xam ne nit ku bon nga nekkoo bandi nekkoo raykat nit juste dafa am ay question yu ñu la bëgg a laaj rek mu ne ko yow da nga bëggante woon ak Fatima Mor daal di yëngal bopp bi daal di ne déedéet inspecteur bi ne ko yow témoignage yi ma am seen kër yu ci bari ñi ma jot a laaj ñu ci bari xamal nañ ma yow ak Fatima da ngeen bëggante woon am na ñu ma xam ñu ma wax loolu Mor daal di ne ko waaw inspecteur bi ne ko attends yow da ngaa bëgg a ñëw fii di miim ak di weddi xanaa loolu lañ la digal yow góor nga am na loo xam ne du sa warteef danga war a wax ak man lépp loo xam ne muy dëgg nga wax ma dëgg bi yëpp ak lépp loo xam ne xam nga ko ci mbiru Fatima nga wax ma ko ndax nag loolu mooy li gën ci yow mooy sa noflaay maanaam sa avantage ci loolu la nekk ndax boo seetee benn yow da ngaa bëggoon Fatima yëg naa loolu te itam bëgg gi nga ko bëggoon jéggi woon na dayo lool waaye ginnaaw bi nag nanguñ la koo may dañ ko dem may ko keneen koo xam ne proposé ko mariage keneen koo xam ne moom la bëgg muy Ibrahima loolu yëpp yëg nañ ko kon
te duwaa nga wax ñu dëgg, dafa war nga wax ñu li nga xam ne mooy li am. léegi nag yow comme ni nga bëgg Fatima fi mu toll nii Fatima dafa réer, amaana bu feeñee mën na changer avis, mën na am dootu bëggati Ibrahima yow lay bëgg, su boobaa mariage mën na dox seen diggante. xam nga loolu avantage la te yow amaana lépp loo ci xam boo ñu ko waxee ñu sukkandiku ci loolu ba Fatima feeñ, loolu mën na nekk victoire ak ndam ci yow, lépp lu yàqu seen kër nga war koo defaraat. waaye nag boo ñu waxul dëgg itam ñun dañ la fiy téye duñ la bàyyi, te téye duñ la fiy téye mën na indil sa yaay ay naqar ak ay problème, mën na gën a yokk seeni problème. te Fatima itam bu feeñul mën na gën a indi nooneel, leneen mën na ko dal ci àll bi, su boobaa yow dañ ci am part de responsable. noonu nag inspecteur bi di ko baab ba Mor ne ko waaw li nga wax moom dëgg la, Fatima dama bëggante woon ak moom wante nag moom bëgguma woon. noonu ki nga xam ne mooy inspecteur bi daal dina ko yow est-ce que mës nga jàkkaarloog Fatima bët ak bët yéen ñaar kese nga ne ko Fatima dama laa bëgg. noonu ki nga xam ne mooy Mor daal di xalaat ba mu yàgg daal ne ko loolu amul de, mësuma jàkkaarloog mu wax ko carrément dama laa bëgg. waaye nag moom xam na ko ndax sama baay wax na ko nangam commencé di expliquer. mu ne ko non attends, nit soo ko bëggee da ngay dem nga jàkkaarloo ak moom, nga invité ko foo xam ne yow ak moom kese yéen a fa nekk, wala nga fekk ko foo xam ne moom kese moo fa nekk, yéen ñaar kese ak yàlla. yow góor nga moom jigéen la, nga wax ko dama laa bëgg, wax ko say intention, mais defoo loolu. Fatima amaana soo ko waxoon mën na laa accepter, mais am na jigéen ñoo xam ne soo leen fi bàyyee waxoo leen ko nga dem di ko wax keneen, même suñu bëggoon a nangu sax duñu nangu. Fatima mën naa bokk ci catégorie boobu. kon jàppal ne ba tey Fatima waxagu la bëgguma la, te Fatima xam nga ne njàngam moo ko ñoroon, xëy na njàng mi moo tax sax bëgguloon dugg ci wàllu sëy, waaye nag amaana bëgg na la. moo tax ma ne la yaa ngi def erreur, faaw nga def attention, nga jàppale ñu ci mbiru Fatima bii ba mu feeñ, ndax soo juumee rek da nga def erreur bu mag a mag. amaana Ibrahima moom Fatima bëgg ko, mën na am Fatima yow la bëgg. noonu moo ne ko waa inspecteur yow li ngay wax nii lan moo la ci wóor, wala da nga ko njort rek. inspecteur bi daal di ree ne ko njortuwuma, damaa sukkandikoo ci sama xalaat, xam-xam bi ma jàng moo ma xalaat loo ne mën na am Fatima bëgg na la. noonu nag Mor tàmbali gëm nag li inspecteur bi di wax, daal ne ko waa li nga wax moom dëgg la, Fatima daal moom xale bu jigéen bu baax la, ku yarul la, ku am diina la, xale la boo xam ne itam yàlla dafa def ma yàgg am cofeel ci moom, même ay waajuram sax nit ñu baax lañ. sama yaay kay xanaa dafa maa bëgg rek, bëgg maa farle, moo waral mu doxalee ni mu doxalee, ndax sama yaay moom moo gën a indi problème bi entre man ak Fatima, ndax moom moo wax dafa may wutal ay sëriñ, wutal ma ay ñaan, ba loolu moo def sama xel ma jàpp ne Fatima war naa mën a am ci moom dara. waaye nag dafa am sama tante boo xam ne moom la ñuy wax laal la, xam nga ko? mu ne ko waaw laal la xam naa ko, mooy jabaru paap. mu ne ko waaw kay. mu ne moon nag Fatima soo bëggee mu bëgg la faaw da ngay fexe ba jaxasoo ak moom, yegg ci kawam, ndax jigéen bu xamagul góor rek mën naa bañ, waaye bu xasee ba xam góor rek jeex na. loolu la dugal sama bopp nag, moo tax ma doon jéem a def tentative, un jour sax doon naa tenté pour àgg ci kawam. noonu inspecteur bi ne ko loolu yëg naa ko. noonu ki nga xam ne mooy Mor ne ko waa loolu foo ko yëgee yow? ne ko loolu jar ko amul solo, man damay enquête, moo tax enquêteur la, loolu sama liggéey la. waaye yëg naa ne yow doon nga bëgg a àgg ci kaw Fatima ba aji mu ndaw moo leen gis. xam nga loolu junj naa la ko ca mbooloo ma. mu ne ko waaw kay, nag noonu la demee, man nag ma bëgg Fatima loolu. Fatima nag depuis ma defee loolu ci la ma meree wan ma ginnaaw, maslaa yi mu doon def ak man sax da koo dagg. daal di koy nettali kaa bi ni mu demee lépp te fekk li mu ko nettali daf ko confirmer ak détails yi nga xam ne moom xamu ko woon moom inspecteur bi, mu leeral ko détails yooyu. waaye fekk inspecteur bi moom lu ci baree xamoon na ko. noonu nag Mor daal di jël ñaari loxoom tàllal ko ci kanam inspecteur bi ne ko maa ngi lay ñaan nag lii ma la wax nii ci lii doxoon sama diggante ak Fatima kenn rek moo ko xam, ginnaaw yow ak yàlla, kenn rek moo ko xamaat ginnaaw man, moom mooy aji mu ndaw. noonu inspecteur bi daal di muuñ daal di sëgg ne ko juum nga de, Badiane Fati xam na ko. mu ne ko Badiane Fati xam na ko. mu ne ko waaw. mu ne wuy sama ndey ko Habib ñoo ko xam. mu ne ko non Habib xamu ko. Habib xam ko, ki nga xam ne mooy may itam xam ko. mu ne alhamdulilah, ñoom rek laa doon bañ ñu xam ko, buñ ko xamee rek mën naa indi problème ci kër ga. mu ne ko non loolu duñ ko xam. mu ne ko xanaa kon Badiane Fati moo la wax information bi. mu ne ko déedéet.
bàjjan Faty waxuma ko de information bi Fatima daf ko nettalil ki nga xam ne moom mooy Ibrahima nag moo ko nettali yaayam moom Ibrahima ci boppam man moo ma ko nettali moo ma wax ne ma nettali na ko yaayam kon xam nga man ak yow amuñu nëbboo noonu nag moo ne ko wallaahi yow koy wax dëgg yàlla inspecteur moom nit ku baax nga yow moom vraiment am naa confiance ci yow vraiment ma ne ko effectivement nag noonu la demee moo tax nag gis na li ma la leeral nii moom naa la ko bañ a leeral xam nga xamoo ne Ibrahima yëg na ko mu ne ko loolu moom xaw ma ko woon ne ko mii nii nag moo tax bàyyil xel bàjjan Faty bu baax ak Ibrahima bul jéem a wax ak ñoom dara wala ngay dugg seen mbir parce que yaay itam na nga ko wax soo ko mënee wax mu bàyyi wàññi digganteem ak bàjjan Faty wàññi problème yi ànd ak dal mooy li gën comme ci enquête lañ nekk. li gën mooy mu def nànk ak teey ak dal noonu nag ki nga xam ne mooy Mor daal dina ko loolu incha allah dinaa ci wax ak sama yaay léegi kañ ngeen may bàyyi ma dem mu ne ko t'inquiète mën na am nañ la bàyyi te nga dem waaw balaa ñu la bàyyi dina am waxtaan mu seq ak yow ba noppi ñu door laa bàyyi nga dem mu ne ko sa yaay nag ñëwoon na fi doon la seet suba teel andi la ndékki jox nañ la ndékki li Mor ne ko waaw ndékki naa koy ma xëyee wax nañ ma ne man sama yaay moo ko fi andi mu ne voilà bëggoon na la gis sax waaye ñun ñoo ko joxul autorisation pour mu gisee ak yow fi mu toll ni yow fekk bàyyiwuñ la soxlawul nga gisee ak kenn ku dul man mii di waxtaan ak yow ndax lii wàllum yoon la ñëpp la fi nekkal tey yow mi soo amoon problème bu réer wala nga jékki-jékki ñu kidnappé la wala dara la sa yaay bu fi ñëwee plainte mën naa am nii ñu taxawee Fatima yow noonu lañ lay taxawoo parce que lii yoon la ñëpp la fi nekkal amul xàjj ak seen amul parparloo te itam li ñu xamal nit ki ci secret dañ koy corriger wala ñu teg ko ci yoon waaye amuñu droit di génne secret jàmbur ndax gis nga li ma xam seen biir kër yëpp ci li ma la expliqué nii sa diggante Fatima li ci xewoon xam nga taxawuma benn yoon wax la ko te ñëw naa seen kër ay yoon léegi nag li muy tekki mooy yow secret boo xam ci mbir mii loo xam ne looy nëbb la te nga war ma ko wax jàppal ne soo ma ko waxul rek yaa ngi yàqal Fatima te boo yàqalee Fatima sa bopp nga yàqal moo tax lépp loo ma war a wax rek wax ma ko man am naa disposition saa boo sàkkoo ci policier yi pour nga wax ma dara ñoom dinañ ma woo dinaa fexe gisante ak yow bu ko defee nga wax ma ko léegi nag maa ngi lay bàyyi nga dem xam naa tey da nga fiy yandu incha allah bu ngoonee dinaa la woolu ñu wax li ñuy wax yépp ma door laa bàyyi nga dem te su ma la bàyyi nag li may waxante ak yow na nga ko bàyyi xel bu baax a baax moo ne ko amul benn jafe-jafe incha allah kay dinaa ci bàyyi xel bu baax moo ne ko mais ana Serif borom bitig bi mu ne ko moom moo ci commissariat ba bokk leen fi ngeen nekk yéen ñaar moom commissariat sàngam nañ ko yóbbu mu ne ko waaw moom ndax dëgg-dëgg moom bokk na ci loo xam takk na ci li réeral Fatima noonu ki nga xam ne mooy inspecteur bi ne ko déedéet loolu amuñ ci lu ñu leer moom dañ ko woolu mu bañ rek loolu moo tax ñu jël si ko waaye ba tey amaguñ ci lu ñu leer dañoo nekk ci enquête yi noonu nag ki nga xam ne mooy inspecteur bi di may ki nga xam ne mooy Mor ay privilège ci laaj yi mu koy laaj mu koy tontu juste ngir mën a gagner confiance am bi nga xamee ne inspecteur bi waxtaan na ak Mor ba noppi woo ñi nga xam ne ñooy éléments yi nga xam ne ñoo nekk foofu di liggéey nekk ay collaboration am mu woo leen ne leen jël leen ko ngeen dugal ko ci biir cabinet bi ci seen biir ngeen teg ko fa daal di digal ñaar ne leen li ma bëgg mooy bu ngeen fa nekkee na ngeen dund comme ni simple ni muy dundee maanaam ngeen nekk seen bureau yi di waxtaan moom mu nekk seen diggante ngeen mel ni ku ko yëgul ko amul ci moom soxla bu ko defee ngeen di waxtaan ci waxtaanu àdduna liy wane ne nit ki sa bopp rek daf laa war a ñor bul nangu kenn di la dugal wala kenn di la sacrifice moom yaayam lay nëbbal ay secret waaye moom ak yaayam ay piste yu mag lañ ci problème bi am moo tax nag bëgg naa xam dëgg-dëgg lan mën a seen diggante fexeel ba ngeen influencer ko entre moom ak yaayam ndax bu toogee seen biir day def attention ci yéen bu baax a baax ndax fi mu toll nii liberté kese la bëgg bu ko defee yéen wax leen loo xam ne moom dina ko mën a détourner dina ko mën a pousser que mu mën a téye ay sentiments am ngir mën a wax li nga xam ne mooy dëgg mooy li nekk. noonu lañ jëlee xale bi teg ko ci seen bureau yi ñoom ñaar seen bureau yi ñoo takkaloo gars yi di dugg di génn ñuy waxtaan di kaf di ree mu gis ne ñoom ay nit simple lañ nit kese lañ comme ñoom mu dégg kenn di naan ko yii man kay sama diggante ak sama soxna dugal mu sax sama yaay mu ne ko mooy fulla de maire yi moom wax dëgg yàlla dëgg la nag yaay moom daf foor
waaye ñoom seeni bëgg-bëgg la ñuy jiital ku leen topp commencé dugg ci détail yoo xam ne dafay influencer ki nga xam ne mooy Mor juste pour Mor mën a xam ne warul nëbb benn secret digganteem ak yaayam par rapport ak xew-xew bi nga xam ne moo am. mu ne jigéen ju baax moom bu la ko yàlla mayee wala mu bëgg la wala nga gis ko da nga koy téye ak sa fukki loxo jamono bii tàngoon bi dafa yàqu jigéen ju baax yombatul. noonu nag la ñu nekkee di wax ba Mor xel mi daal di wëlbatiku noonu la ñu delloo Mor fa nga xam ne mooy ca commissariat ba. Mor nag bi ñu ko tëjee ci commissariat bi xel mi yëpp jox ko ne ko nag dangaa war a wax dëgg yëpp li nga ci xam même li la sa yaay wax ne bu ko wax sax mooy Fatima dafa dem ci bitig ba ca bitig ba la dem loolu nga ci xam na nga ko wax. na nga wax itam lépp loo xam ne nag détail la boo xam ne mbir la ci biir bi te itam bu ñu la bàyyee lépp loo ci xam na nga woo commissariat bi nga wax ko na nga woo inspecteur bi nga wax ko maanaam daal na nga coopérer ak inspecteur bi juste ngir jàppale ko ci mbir moomu. jamono yooyu ki nga xam ne moom mooy Lalla ak Ndumbe ñoo ngi toog di waxtaan ci daal problème yi ni mu mel léegi gis nañu daal ñoom ñaar képp ak seen borom kër ak borom këru Lalla bi nga xam ne mooy Pape ñoo mën a déggoo waaye ñoom daal seen problème ci kër gi dafa commencé doy waar ndax daal xajaloo gi commencé naa doy waar lool surtout ñoom ci seen côté loolu nag naqari Lalla lool ak Ndumbe ñu ne waa léegi ñun lan mooy suñu yoon te disparition Fatima bi pourquoi pas ñu am accusation yi. Ndumbe ne man looloo ma jaaxal Ndumbe ne démb rek woo naa sama benn bàjjan boo xam ne day seet ngir mu seetal ma mbir mi maa ngi tàmbali def ay jéego ngir Fatima feeñ xam nga lu tax ñu war a def jéego pour Fatima feeñ. Lalla ne ko mu ne feeñam sunu ndam la ñun ndax dañ ñoo accuser takkal ñu xoolal sama doom baa ngi nii musul dem police xamul lu yoonu police jël nañ ko téye ko mu fanaan fa te mujjul fenn te bàyyam yi ni ànd ci loolu te ñi ko def ñoo ngi nii ci kër gi wàññiwu leen dara maanaam yëgaluñ ko sax seen yaram xamoo ne loolu métti na noonu Lalla ne ko wallaahi ñun kay dañuy néewal doole rek léegi nag man tamit effort bu ma mën a am effort boo xam ne su ma ko defee Fatima dina feeñ danaa ko def dinaa wër dinaa laajte ku ma xam danaa la laaj juste rek ngir xale bi feeñ ñu am jàmm su boobaa bu feeñee nag ñun danañ xam nan la ñuy def ndax dañoo accuser ndax inspecteur bi ñëwee ci kër gi mën la njëkk a interroger mën la njëkk a laaj te xam nga ne loolu tooñ la magam jëm nga fekk ko ci biir njabootam ci biir këram te muy sëy nga koy laaj yoo xam ne mën na koo taqal wala mën na koo dugal fi mu toll nii jàppal ne borom bitig bii nga xam ne moom la ñuy jàpp ñu foog ne moom la ak man mii ak Mor mi sa doom ñoo ne kott yam kenn ci ñu ñett setul ndax police moo ñu taqal ndax moo ñu laaj moo ñu jàpp wala moo ñu laaj rek fi mu toll nii yow sa tuur Ndumbe yow xaar ko gëm naa ne yàgg sa tuur dina ñëw gëm naa ne affaire yi yemagul fii noonu Ndumbe ne li ma gën a métti mooy sama doom Mor xaw ma ci yan condition la fanaan mënu moo ko sax teg bët dem naa ba foofu yëbbul ko ndékki fi ne maa ngi nii bëgg naa ci kanam ba añ bi pare ma yëbbul ko añ waaye mënumaa xam dara ci ay mbiram. Lalla ne ko doy na waar de waaye Mor moom gëm naa ne dinañ ko bàyyi ndax nag Habib du seetaan ak may ñuy téye Mor foofu mu fay yàgg loolu moom yaakaar naa ñoom seen soxoreewuñu noonu. Ndumbe ne bul xam de ñii léegi dañoo sadik de ñii maslaa gi ñu doon def sax léegi fekkatu leen ci léegi ful ak fayda lañ am gu mat sëkk lañ am faale tuju kenn Habib kay fi mu ne nii moom doy na waar. noonu Lalla ne ko waa léegi sa meeru seetkat bi lan la wax mu ne ko sama bàjjan bi kay waxaguma dara dana ma ko seetal la ma wax xaaral ma jël sama téléphone woo ko ba xam mën naa am seet na ko. noonu nag mu daal di jël téléphone composé woo bàjjan ji ne ko waaw Ndumbe mu ne ko waaw bàjjan mu ne ko waaye man sama crédit moo jeex maa ngi la doon bëgg a woo yow Ndumbe yow sa kaa bi doy na waar de mu ne ko bàjjan ba jàmm mu ne ko man de def naa xam nga moom bu baax sama petaaw yi xam nga ne du fen mu ne ko waaw mu ne ko mais li ma gis Ndumbe li ma gis doy na waar de noonu Ndumbe ne ko waxal mu ne ko xale bu jigéen bii nga may seetloo ne dafa réer daanaka léegi mu jege fukki fan ak juróom mat na diir gisu leen ko xale bi dundatul de. noonu ki nga xam ne mooy Ndumbe daal ne ko wëy sama ndey lay wax nii Lalla ne ko du wax nànk ni ngi dañuy génn di mu ne man damaa tëddi mu ne ko xale bi de bee wa ngeen saraxal ko dundatul de loolu de laa gis sama petaaw yi loolu la ma wan rek Ndumbe waddal téléphone bi daal di yuuxu wooy Fatima
bi mu waxee loolu ki nga xam ne mooy may daal di koy dégg rek daal di daw daal di génn fekk ndumbe ak laal la toog ci buntu perron bi muy yéen lan moo xew lan ngeen yuuxoo Fatima nii laal la ne ko may ñëwoon nga toog mu ne ko lan moo xew dañ leen woo wax leen ci dara ci Fatima da ngeen ciy dégg dara boobu Habib dafa demoon liggéey ndeysaan noonu nag ki nga xam ne moom mooy may daal di ñëw toog ci seen biir jaaxle lool nag noonu la ki nga xam ne mooy may daal di ne waa ndumbe doo ma wax lu xew nga sëgg nii rek téye sa bopp bi nii xam da ngay jooy xam looy def lan nga yuuxoo turu Fatima laala ne ko ndumbe wax ko rek ñu xam li xew ndax mbirum seet kese la ndumbe ne ko may man de damaa jaaxle lool xam nga yow moom ak lu mën a xew jox nga ñu jër moo tax mën nañoo wax ak yow mbirum Fatou ci lañ nekkoon nii di ci waxtaan boobu ba léegi noppaluwuñu laa ngi def lu man maa ngi def lu ma mën sama benn bàjjan nag laa woo téléphone léegi di ko laaj pour mu seetal ma ku man pétaawam du laa suuf may ne ko waaw léegi lu mu la wax ne li ma wax may doy na waar de may nag commencé tiit nag ne ko lan la xaw ma ndumbe wax ma boog lan la sa bàjjan bi wax moo gën li ngay wax li ngay def nii ndax affaire bi seet kese la mën na nekk dëgg mën na bañ a nekk dëgg ndumbe ne ko nag waaye nag sama bàjjan bii li muy fan bariwul de noonu ki nga xam ne mooy may ne ko waxal rek mu ne ko nee na xale bi dafa faatu may daal di ree di ko faatu ne ko waaw ma ne loolu day na waar de faatu laal ne ko may da ngay ree mu ne ko dinaa ree kay parce que loolu dafa yomb ay pétaaw kese nga xool ne nit ki dafa faatu koo xam ne bi mu ree rek léegi matagul sax weer loolu mënta nekk yéen war a defal dalal sama xel waaye waru leen nekk li ma teg ay pression vraiment man kontaanuma par rapport ak ni ngeen di doxee noonu mu jékki-jékki rek laal la téléphone am daal di sonné benn dëkkandoo bu ne ci koñ bi dend ak borom bitig bi di Chérif daal di koy woo ne ko laal la mu ne ko waaw mu ne ko xam nga yow moom sama xarit nga sama doomu nekk du ñu nëbboo kaaw Chérif bi ñu doon topp fan yëpp di ko topp ndax jàpp gi ñu ko jàppoon yëbb ko fa nga xam ne mooy ci commissariat ba mu ne ko waaw mu ne ko police yi andiwaat na ko léegi laal la ne ko lay wax nii mu ne ko waaw laal na ko yaa ko gis mu ne ko léegi kay la auto police kay ñëweeguñu ñu ngi ci buntu kër gi laal ne ko xaaral ma ñëw xool laal la génn dem taxaw ci mbedd mi seen auto police bi xam ne li ndaw si wax dëgg la laal la daal di ñëwaat fekk leen ñu toog ñoom ñëpp ñoo ngi jaaxle boobu may nag bëtam yaa ngi taa fit waa ngi def tëf waaye bëggul a gëm li nga xam ne moom la Ndumbe wax parce que moom gëmu leen ay tappalekat la lañ jàppee juste day naxanteeg ñoom rek pour mën a am ay information ak ay résultats ci mbirum Fatima waaye nag teewul tiit na ndax lu toll ni dee ku ko annoncé sa doom bu réer da ngay tiit noonu laa la ne laa Chérif de bàyyi nañ ko ñoom ñëpp ñu tiit ne ko bàyyi nañ ko mu ne ko waaw mais ne comment ça bàyyi nañ ko lan moo tax ñu bàyyi ko noonu nag ñoom ñëpp ñu daal di jaaxle noonu nag ñu jàpp ne ki nga xam ne mooy Mor police naru koo bàyyi ndax su ko noonu na bàyyi du bàyyi Chérif ba noppi di ko téye cëy yàlla mu nekkoon lu doy waar lool. fii la ñu yemalee épisode 17 bi ñu jox leen di dajee épisode 18 bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.